C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. yàlla la def nga di couleur buy naatal sama xol bi bis yàlla laa lay waatal ndax musuma gis gel bu tooy ba mel léew ci ay salañ ba tax na doo maram yow jaral na ma fekk guy gi toog ko mbaa fekk bal la ngay taxaw ma ngàdd ko yow jaral na ma fekk guy gi toog ma sempi ko mbaa fekk bal la ngay taxaw ma ngàdd ko yaa ma gënal meer bi gënal ma peer bi gënal ma ndey awar su kay na seer bi ba tax na kon gis ma bëggoon ñu seere xam naa ne doo ngaaga te sax doo weere mais non yow it tontu te bul ma gàntu mais man dama amoon koy ba gën teel te duma ko war ndaxte dama fidèle mënoo fidèle mu ngi boole ñaar puus ak kaam. dama bëggoon nga wax ma yow luy sa liggéey ma soog a am tëyër nga am dangay jaay. man Moodu laa damay wëndeelu ci réew yu mag yëpp lay xandaalu Amérique ak Italie ak Faransa léeg-léeg ma jaar siin ba sa bomba Barça am naa étage am naa oto gi milliard boo ma nobee dinaa la may 1 milliard. suñuy labat jigéen dañuy wax lu amul waa def ju ñaw ji salte ji lu ko fi jar bëgg a yàq jigéen ñi rek ak say nar su ngeen meloon ni ngeen waroon a mel mu neex bëggatu leen ku dul yor lu dul jeex ba nga xamul li may liggéey bëggoo ma ba ma tuddee alal ji xar nga bëgg ma jigéen ñi tey intérêt rek la ñuy wër te intérêt jigéen ñi tey intérêt rek la ñuy wër te intérêt waral ñu tekki seeni sër xaaral ma yox yow ku la topp tardé ay wax yu neex rek su taxul ma barde doxal sa dox budul yow it di sa moroom boo ci muccee dinaa ci nax sa ay moroom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu suñu mbokku daara yi suñu mbokku élèves yi suñu mbokku sàkkatu xam-xam yi suñu mbokk yi bëgg lu baax waaye suñu ndaw yi ëllëg maa ngi yëkkati sama kàddu di am mbégte ak kontante bu baax ci ndaje mu toll nii ak xéewal yi ci aju yëpp ñu dara jaale ñu ko ma ànd ak sama xarit bii di Ousmane Ly yàlla dogal muy seen mbokku arabisant bu nekk ba fële ca Makkatal Mukarrama mu ñëwoon fi vacances màgg gu mbir mi màgg ci man bi may ñëw ma ne nañ àndandoo sëñ Ousmane tafadal maskura di santaat bu baax a baax waa école bi waaye tamit ak taxawaay yi nekk ci école bi fii ku fi am benn 10 minutes gis li xale yi wane di nga xam ne xale yu am yaakaar lañu yu am fuñ jëm ëllëg lañu loolu nag il faut que dafay am lu koy yóbbaale ndax nun amuñu lu ñuy roywaat amul lu ñuy seetiwaat feneen waaye Ahmadou Bamba may mooy suñu rowaay tey ak ëllëg
kon dafay baax faaw ñu dem ci waat ci ay mbindam lam ñu digaloon noonu ndaw ñi dafa waxoon ne yaa ayyuha sidyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifdi wa tilawa wastanibu majalis ashaqawa ñett yooyu mu wax foofu bu ci ne feeñ na ci jataay bi ci li ma ci fekkee ndax bi ma mujjee mooy majalis ashaqawa ku dégg ni ngeen doon waare ci l'islam de ko waare nit bàyyi ko xel dee ak seen xarit bu baax bi ngeen doon leeral léegi kenn ku nekk xam na ne yéen fasu leen yéenee jegeñ luy majlis shaqawa kon nag ngeen gën a góorgóorlu gën a farlu gën a xam ne yéen a yaakaari ëllëg maa ngi fàttaliku bu baax gouvernement bi taxaw tey ci Sénégal Diomaye Faye jiite ko waaye Ousmane Sonko nekk ca ndaw yi ci nekk yëpp fii ngeen jaar rek la ñu jaar kon yéen a yaakaari ëllëg yal na leen yàlla jàppale yokk seen i xéewal bég nañ kontaan nañu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah bu ko defee ñi doon presse ñëpp nañ dem de saale xaar. jërë ngeen jëfati mbokki téléspectateurs yi doon faral di seetaan seen télévision bu mag bi di Canal Actu lii moo xewul fii nga xam ne moo di ci Mbacké 3 kon ñu ñaan yàlla mu defal ñu jàmm comme defal jàmm nga am jàmm yàmm sax fi dëkk ci sunu réew ak ci bitim réew kon mbokk yi ñu jox leen dig daje ci seen beneen Fesco ak seen beneen tam sur la télévision Canal Actu jërë ngeen jëf. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu